mbokk yi asalaamaaleykum dalee na jàmm ci seeni xibaari météo bi nga xam ne moom mujj ci ayu bés xibaar yi nag mbokk yi li ci gën a fës mooy li ñu leen waxee woon fan yëpp ay gànnax gi nga xam ne mi ngi fii ba tey daal di wéy di fi desandi dina dem nag ba dimanche incha allah bu juróom-benn waxtu jotee ci suba si mbokk yi nag dina dem ba 3 mètre ak genn wàll diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru waaye nag dina mën na yegg léeg-léeg ci 2 mètre ak genn wàll si diggante Mbuur dem ba ci Saalum ñu xool suñu nataal image satellitale mbokk yi ak asamaan si nga xam ni guddi gi dinañ am tuuti niir yoo xam ne daañu doxantu fépp ci réew mi waaye suba incha allah buñ ci yegg si asamaan boo xam ni dina xaw a leer lay doon ndax daanaka bët gànnaar réew mi ba ci diggi réew mi doo ñu am ay niir waaye nag dëkk yi nga xam ñoo féete ci bët Saalum réew mi foofu daañu fa am ay tuuti niir yoo xam ne daañu doxantu ci wàllum ngelaw li moom ba tey ñu ngi wéy di amandi ngelaw yoo xam ne mi ngi wéy di jugee bët Saalum Mauritanie daal di dugg si bu baax si réew mi àndaale tuuti tàngoor ak ngelaw li nga xam ne mooy seddal peexu géej waaxu géej bi mooy li nga xam moom lay alizé mbokk yi si wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba incha allah ñoo ngi xaarandi fukki degré ak juróom te muy température boo xam mu nar a gën a néew ci guddi gi dina dem loolu nag dañ ko ami ci Kolda naka noonu diggi réew mi Kaffrine dem ba Louga ba ci bët gànnaar réew mi diggante Podor naka noonu dem ba ca Matam fukki degré ak juróom benn muy ay température yoo xam ne dañ ko nemmeeku incha allah ci Ndar Géej naka noonu ci Linguère ak ci bët Saalum réew mi diggante Ziguinchor naka noonu dem ba Sédhiou dëkk yi nga xam ñoo fare ci diggi réew mi daal di féete côté soow foofu dañ fa am fukki degré ak juróom-ñett jàpp fukki degré ak juróom-ñeent waaye nag fi mu nar a gën a tàng guddi gi ci Kaolack la naka noonu dem ba Tambacounda ba ci Kédougou ndax foofu ñoo ngi fa nar a xaarandi 2 fukki degré waaye nag nañ leen ko waxee woon sànq mbokk yi asamaan si dina am ay niir yoo xam ne daañu doxantu ñu mën ko neemee ko bu baax guddi gi waaye suba incha allah buñ ci yegsee asamaan bu leer la ñu nar a am yi dëkk yi nga xam ñoo nekk si diggi réew mi naka noonu dem ba ci bët gànnaar réew mi ci bët Saalum na daañu am ay niir yoo xam ni daañu doxantu tuuti diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda naka noonu dem ba ci Kédougou ci bët Saalum réew mi sax la ñuy descendi ci wàllum température ndax dañu dalee diggante 1 degré ak juróom-ñett ci diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou waaye 1 degré ak juróom-ñaar diggante Kolda Tambacounda Bakel jàpp noonu dem ba ci Kédougou 4 fukki degré mooy température bi nga xam moo nar a gën a kawe te muy tàngoor bu xaw a tar tuuti loolu rek amee ci diggi réew mi ci Kaffrine waaye nag 1 degré ak juróom jàpp 1 degré ak juróom-ñaar mooy température yi nga xam moo nar a gën a fës ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci diggi réew mi jàpp noonu ba ci soow 1 degré ak ñaar ci Ndar Géej 1 degré ak ñeent ci Podor waaye 1 degré ak juróom ñu nar ko nemmeeku incha allah itam ci fële ci Matam waaye na mbokk yi fi mu nar a gën a sedd bëccëg bi maanaam tàngaay fi mu nar a gën a néew ci Ndakaaru la ndax dinañ fi ami incha allah 2 fukki degré ak ñeent mbokk yi lii moo gënoon fës kon ci xibaar yi nga xam ne ñu amoon mbégte dégte leen ko waaye nag bu leen ko fàttee xibaar bi nga xam ne moo fii gën a fës ci muy ngànnax gi nga xam ne mi ngi fi ba tey diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru mu mën fa amee 3 mètre ak genn wàll waaye nag diggante Mbuur ci Petite Côte bi dem ba ci Saalum foofu ñu ma fa amee 2 mètre ak genn wàll li moo gënoon fës kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.